mënatu koo sepp ci nit di ko dindi di ko sànni fi neen nit moom da ngay mën a baax rek à vie wala nga bon waaye tey ma baax suba mu bon bu yàggee nga doon nit ku yées te nag kaay ma xamal la Omar fam nit ñoo xam ne kenn mënatu leen baaxal ci àddina li des seen dund nii duñu baax parce que tàmm nañ lu bon ba pare nettali fen waxan ba fam nit ñoo xam ne ku ñu àndal dañuy rayanteeg yow dafa am ci genre nit yoo xam ku ñu àndal ci werante la ñuy mujjee ak yow ak bàyyante dafa am nit ñoo xam koo leen gis ñuy àndal tey mel ni Salibaabe koo gis muy àndal tey bu subaa may joxe exemple nga ne si xool leen ñi ngi ànd tey waaye bu subaa ñu rayante loolu dañ ko war a daw te bëri nañu ñuy baatalee loolu ci réew mi man dama bëgg ku ñeme féete ku mën nitam bu ñu géeree lu metti metti bu ñu àndee rey nit bu ñu tàqalikoo ba ku ne aw sa yoon loolu nañ ko gas suul waaye du boo àndeek nit ngeen defante lu ñaaw defante lu baax defante lu rafet dund lu ne boo leen xëyee am problème ku ne yor sa téléphone ngeen di weerante dafa ñaaw bugguma loolu Omar dama bëgg ñu delloo si waat suñu xel di def lu baax di def lu rafet xam ne àdduna yàggul te bàyyi tàqale àndee ñuy tàqale nettalante wax yu naqar yi nga xam ne des fois am na nit ñoo xam àttanuñu nettali boo leen waxee seen jëw mën nañ loolu mën na leen sax rey kon nañu delloo waat suñu xel ci yàlla rafetal juddu yi rafetal ànd yi rafetal toogaay yi te xam ne àdduna yàlla ñi mu war a teral bind na leen ba pare da leen di teral am na ñoo xam ba ñuy dee dañuy tedd te nag kaay ma xamal la ñaari baat bu kenn yàkkamte ku ne di nga jot sa wàll yàlla ku mu sàkk rek sa gémmiñ gi xar na lu mu ci def kon nañu delloo suñu bàyyi soxla